leen ko ngeen abonné sonn naa tëj nañ sama compte yàlla baax na maa ngi ci 0 mooy nee na kooku Gambie la dëkk. mu ne borom géej bi Gambie la dëkk. Gambie la dëkk ko déedéet bokkut ak kii bàcc li xam naa ki ko moomoo jaawaleen mooy ki yéegoon ci live bi benn jour moo nekk ba am nekk woon ci live la bu baax. non non bokkut ak kooku moomoo kooku la ko jaawaleen ki dëkk Gambie ki sant bàcc li ki ne woon damay may kii te am boole woon maa moom du kooku. waaw kooku la moom wax kon da koo jaawale. moom da koo jaawale kooku. da koo jaawale kon. MMK 10 kilogrammes lañ ko jaay. kan lañ jaay di. moom daa ciblé ñu mu war a jox daa bind tur. waaw. nee na rek 5 kilos kee 7 kilos kii 10 kilos numéro bi baa ngi nii pakatal leen nag teg di wax ngeen wax fan lañ leen koy livré ma ne ko yow de dootoo ko defati. hey maa ngi saw. waaye nag Nabou Dash mi est-ce que dina wiññee ko waa dem Sénégal. gëwuma ko. Nabou mi est-ce que du def asile benn yoon Amérique toog est-ce que moom bëggul asile sax. dama ne déedéet li mu wax yëpp asile la bëgg. Sonko de ku bëgg asile moom ngay song lii tamit. goro moom yi muy utiliser. kii nee na sang bi toj na fi 1 million la may waa. démb waaw dugal na 1 million sànq. démb doon na ko wax. démb doon na ko wax. moom boolewul dara ko wax moom day jëf rek. léegi mu ngi tàggoo. waaw da ca ëpp daa baax ci laax bu tàng. ma ko yar naa ko. déggal ajaratu Ruqayya da tas nay sërëm de naan Ruqayya tamit luy loolu koo bëgg retraite ak gajangeer luy loolu. kan la mën tamit tamit rox sa kaa ñu waxtaane ko sa njaboot gi nag mën nañoo nettali. ci ma télé Sénégal. man damaa waaru jël. mbaa xam nga xaar ziar nañ la Matigay Diop. ma pare naa la jël ci suuf. lay kay démb. xam nga njaboot ku mën a nettali waay. waaw damaa mujj déglu xale yi yëgal ma sa xale yi di ma torox. waa barakatan. tima rek man tima démb laa génn ci moom. tima naan ko enregistré naa live bi. lene naan ko xoolal man fee laa la romb man loolu li mu wax noonu dëgg la de parce que man mi enregistré naa ko. man de démb damaa rus ba mel ni ba mu ne dama ko enregistré ma ne c'est fini. waaw dee leen tappatel sang bi nag waaw tim Mame Bousso 1 million la dugal na 1 million ci Wave bi. dëgg la pourtant nag doon na ko wax démb. waaw dugal na 1 million ci Wave bi. Babelo 1 million yi pour lan la pour jeu yi. waaw pour ñu def ko ci jeu yi dañuy dem votel Mame Bousso fi mu nekk nii Mame Bousso vote yi rek ñoo ko dese bu gañewul ci vote yi rek du baax. ma nekk première sax. waaw bu gañee rek baax na. man de tey am naa ko moroom mu yor benn biteelu Lisa ci mbedd Europe yi. Lisa. Lisa laa bëgg. sopp Lisa. tey de am na ko yor waa man li ma ci jaaxal waa moom xanaa moom du génn man de tey wala moom gan la ci dëkk bi yàlla baax na la. nee na xoolal oto yi rek. Coca la nee na 2500 lay jar nee na mooy dépense ceebu keccax pauvre yi ma ne ko pauvre yi de dañuy jënd sax Coca benn Coca bu 5000 boo demee restaurant pauvre yi. kon rox day tooñ ni. non naa ko moroom moo yor Lisa de biteelu Lisa. ma ne ko pauvre yi de benn Coca 5000 lañ koy jëndee ci restaurant yi naan ba suur. biteelu Lisa la yor tey. naan kaay leen féexal seen xol naan zalone féexal sa xol felaale def lu la saf. yooyu yëpp nag baa xam ngeen ci xeetu stress la bokk. léegi soxal xol àndut ak zalone. nee na lan moo dàq lii. jënd sa biteelu boisson felaale zalone def lu la saf. nee na fii amul benn taalibe bu naan la bisabilillah. Sénégal taalibe yaa ngi fépp naan bisabilillah. tey de bu fekkee reyu ma
yaa faal roka yaa mani rox. dama doon përie tey lu neex nii. xam nga fan moo neex fi muy géggee tey sifflé ci gémmiñ bi naan policiers yi foo taxaw 45 policiers yi ci rond point bi nan day sifflé ci biir gémmiñam bi gat naan mënatuma léegi mag laa quoi. léegi xam nga lu neex bi muy jéggi taxi bi di ñëw mu ne xoolal ma taxi yi rek xoolal oto yi rek xoolal lii rek xoolal pasero bi te lii taxi la yow da ngay jàll waaw pardon wala man téemaa dugg sax nga yóbbaale ma téemaa dugg nga yóbbaale. GP yaa ngi wax de nee nañu sa ex papa ji moom lay rëkkal nii. moo xam de nee new ci. dañoo ree ba xëpp tey damaa ree ba sonn. tey damaa reetaan ba sama biir bi di beet non tey moom damaa daj carrément tey dama dul yuux. nee na xoolal droit de canard. droit de canard fii kenn du leen dóor. nee na xol dañ koy neexal man daal mu ngi ma jox comme ñooñu nga xam ni tubaarikaal la maanaam dañuy dëkk seeseen marché altine yi dañuy ñëw ci ville ci marché altine yi. seeseen menn mi lul seeseen menn mi. seeseen comme ça da ngay dëkk kii comme ça léegi nga ñëw ci mbuur tey bu amee marché altine nga ñëw ci marché altine yi dëkk yi. xam nga dëkk yu marché altine yi boo amee dëkk yu ndaw a ndaw yi dañuy ñëw moom tey dafa meloon tey ku indi rek ay yëfam rek ñëw ci marché altine bu mag bi lii tamit bu sa mi ngi joué man moom boo bëggee dégg dëgg gaynde yi ma yee woon yëpp jeex na gaynde yi ma kii yoon jeex na te fan yëpp gaynde duggul yàlla baax na di ci des yàlla na ko yàlla mottali. waaw bu sa mu foogeen benn yoon rek la doon joué day joué waat nii moom moo waxoon sànq dem leen ngeen voté. day joué waat nii ak togole bi. mooy ku góor ki. waaye ma nekk ci kanam de. na kii dem maye Lion barakata sànq gis naa ko maye Lion. dama barakata dul kat la xam nga nana def jula live Awa Seck la ma partagé de ba pare dem ca live ba naan ko Awa fayal. mama naa démb kii bu nga doon wax. barakata foona kan. Kiraalu fay naa la. Tata Fatima naan ko Tata Fatima démb mu ngi lay bind ci sama live naan laa rama. aram sama waaji. naan laa kan foo parler à Awa Seck Tata Fatima. waa da koo kii rek ma siifal ko ay way. nga aju Fatima Tandiala moom day wër moom di arranger rek. moo tax démb jël na bal perdu ci Awa Seck. waaw moom dafa ñime arranger. sang bi joxe na 1 million yëg naa ko. tàggoo na balaa mu ko doon joxe tàggoo na. ma ko wax na ko démb yëg naa ko. waaye Jula ëpp kat baax na ci laax bu tàng bi léegi day tàggoo de yàlla baax na. joxe na mu ngi noonu. lu rafet wax dëgg yàlla. Allah def na lu rafet. ma ni ko ci fajeewoo maam bu sox fi yëgali ndayax ñoppati barakate di démb suma rayu démb dama doon yuuxu ba ma gisee mbara partagé ma live loolooy kay seetaan ba pare dem ci Awa Seck di ko commentaire naan ko ay waaye fa fayal àdduna bu solo naan ko fayal barakate te nag day yéeg de yéeg nag ne copp ca kaw man xam nga lu ma mën a rey loxo bi mu ñëw rek toog mel ni ko joom mi Demba Caam LR waaye yow Mati Gueye Diop kan la defati profil ni ay man Mati waaye ki kan la ni kan la def profil ni kooku fant mbuub la yem wala nga ma maagil vulgaire. fant mbuub la def mooy keroog ba muy daanu. Ndeysa waa bu sama ngi gaynde yi jeex na gaynde ma mayoon jeex na waaye yow yow kii di cokkas me la yow yaa di woo lem ji yamb yi dem lay toog foo dugg ñu dugg fa waaw yow yaa nekk yow na géwélu tim bi nag luy loolu kon xam nga loolu baabi loolu moom mooy ñeeño bi yow yaay suñu géwél ci tim bi loolu dafa leer léegi Mame Bousso dama bëgg gi muy jàkkaar lool waa
dama bëgg xam nga boo duggee biir douche ba jonkan boo ko safee ba jonkan ji am na benn façon regard booy xool regard boobu moom ci douche rek nga ko mën maam bu na ko xool boobu regard mu tiit mu tiit yàlla may ko ndam ziar naa leen yéen yëpp ajaratu Zeyna Thioune Demba Yacine Sago ñu ngi lay delloo ziar bu baax. tey nag de tey moom kenn gisul la tey wala boobu da ngaa liggéey pourtant ñëw naa ba demandé de ñu may rejeté xaw ma yaa may doon rejeté xaw ma sa kii ak sama bakkan doom gisuma la déedéet yow ma lay gis boobu damaa la bëggoon a dugg ci coow li laay gisuma la ah déedéet gisuma la de man léegi yow rek fan laay yi aw ma métier fan yi moom aw ma métier mooy loolu damay yàlla wéet baax damay wéet yàlla baax na looloo tax yàlla baax na kañ nu mu mënti mel tam tani Sénégal mën nga dugg génn ah dañuy benn dañuy benn Sénégal da ngay bëgg 5000 wër batak àll bi dëgër maa la ko wax boo duggee génn mën man nga yaay di jënd deena sa papa bopp deena milaay man ko yaay deena papa deena waaw sama doom bi ma ndayale tim bi mu ngi sëy macha allah ma nga këram ma nga këram sëy yore sama normal caat jëkkëram yor ko namul dara waaw li ngi noonu dëgg wax la dëgg yàlla lu ma daw sama caga la nga ni loolu daw salal la sama caga lu ma daw sama caga la mi ngi noonu sama doom ji 2004 la juddu dama koo teel a maye waaw maa ngi koy fàttaliku te du waaw daaw la daaw waaw ji daaw waaw daaw la woon mu am jëkkër ju baax jëkkër ju ko yërëm ba pare nag mu jonga ma waaw dafa jongo ma nag te kaay ma wax la nag sëy na da ba am fa 9 mois tëddul xanaa nga doon jàng waa amoon kubéer kii soccet yi waa macha allah wàcc na soccantu de leneen la leneen mu mel ni dañ koo tëj dañoo jël kubéer rek tëj ko ngomb ko mbaa loolu kon dañ koo def yàlla baax na nag wallaay waaye yàlla bari na sutura fi mu toll ma ngay nay neexu nee naa ko dee ko jël matin midi soir waaw waaw waaye Rams ana karaw liir yi nag aram nee na maa ngi jëndee ji aram léegi karaw liir yi bëgg naa ci de dinaa ci sànq dugg naa sa TikTok di foyete waaw di foyete waaw léegi nag damaa bëgg a live ñu may ma gaynde waaw comme yow nee nga ko sang bi sang bi moo la may gaynde waaw yaa leen gën ana yaa leen gën yow yaa leen gën de mu ngi noonu de waaye démb nag fajal ngeen ma waaw réglé bi rek waaw ñaw day réglé waaye nag gis nga Rox yow xooma ci dara waaye yow Rox ku wow le nga comme exemple jigéen ak góor tey dañuy xuloo nii wala ku jigéen ki gis lu ko naqari tak rek ku góor ki neexal ko rek mu wàcc waaye yow yomboo wàcce de yow maa wàcce yow ay man de Rox bu doon man la ba tey wàcc naa ndax man damaa yomb xanaa xamoo man jikkoy góor laa yor xam nga sa yaay bu la yoree jikkoy góor nga yor jikkoy góor laa yor am loolu baax na góor man de jikkoy góor laa yor yow kay jikkoy góor nga yore sax yow man de yow fi mu toll Zeyna sama ginnaaw gépp ay tërgël la mbaa du dangaa raam ba wér ko soko saasafu la raam ba wér ginnaaw gépp ay tërgël la moo taxit rek tubaarikàlla boo raamee ba wér am nga ne tubaarikàlla ndoxu siti du la saf luy loolu léegi kii sama vidéo yi ma dugal sànq am na ku ma commentaire naan ma ana kii yaa leen gën loolu de li ma ko yaa leen gën bi moo def ñëpp ay ree yaa leen gën de li tout moment mën na ñëw ci yow kan waaw dina mel ni ngoroña ak picc nag doy na day ñëw ci yow de parce que moom day ñëw ci nit ñi nii normal comme nag ni muy ñëwee ci nit ñi déet yaa leen gën nag bu caaxaan jeexee dëgg des nag Rox yaay suñu njaatige nag bàyyi nañ koog yow nag coow leen nekk rek ak kaf jeeg réej yow yaa leen gën di teral ñoo xam ne xamu leen sax looy ràcc jëmale ci sa kanam kay du ñëw teral tubaarikaal nag géwélu tim bi waaw dëgg la maay géwélu tim bi nag maay géwélu tim bi waaw
na gaaw laaj ma sama numéro Wave ma wax ko ko. loolu sama pare dama koy dox ci suuf. waaw mu teral la. parce que gaynde gi sax mën nga cee bañ a am soxla. bàyyi la mu jël wu. waaw mu jël numéro Wave. mi yaa gisee ñëw na ca suba waay. tubaari kàlla. déedéet kay daa joxe gaynde. day sànq. xol bee rafet yow. billaay moo gisee vidéo bi ma ko defal barki démb. mi yaa gisee ay nguuka la daan leetu di mu sóoru. billaay. paa ba fatt ko rek. kaa ñëw ca jëba. waay. nii naa ni muy sol moom moo tax xale yi di ko sol. ñàkk kalaas. kii nee na Rox bi Bas Diop woy na la lu neex. billaay lim ma woy kay billaay dama cee jooy ba dagg. billaay. Racky Aïdara Séeri Dóora Gueye nuyu nañ la. Séeri Dóora Racky. Racky ci loole. Aïdara Karara. waaw fi mu nekk nii kay na ñëpp ñëw. jàpp ci rek. combat bi moom. Mia ñëw na ci gaynde yi macha allah. waaw. sama doom yi nelaw nañ nag ñoom fi mu toll saal bi lañ jël temps yi ñu teegal seen ndey ñu dem tëddi seen néeg saal bi man mii maa ko moom man maay tëdd ci saal bi. xale yi de dañuy bëgg tëdd si sa wet. Rox ñun ñëpp dinañ ko challenge ko lu toog. bilaay yow. mi ngi noonu lii kay. dinaa di ngeen fi gis ku jooy ba dagg lii. neex na de wax dëgg yàlla. bilaay. ñun nag Sénégal la ñoo ko bokk ñun dañoo ñoo bokk ndey bokk waaye baay. Rox nag jigéen di woo Mame Bousso nag ci gaynde yi nag. jigéen di woo ko de. ba nga siifee ci gaynde yi ba tey ñëpp a ngi siif ci gaynde yi billaay faal ne nga yaaram nag sa xolal rafet nag loolaal moo gën loolaal dégg dëgg man ak yooyu Adama ndeera rek ay sa maam. bañ ci ñëwee nag la jeu yi neex. waaw ci lay doog a neex. ci lay soogay neex Fatima Nag Tandiaw jëm. an ko baare. am na ñoo xam ne de buñ la ubbee mooy loolu noonu. Mbacke da ngay Seye Touba Rox soo njëkk a ubbi gaynde sànni dëkk bi di réer ñëpp ñëw fekk si ko. waaw mi ngi noonu. vraiment nag faal sa xol a rafet loolaa la gën loolaalul macha allah. loolu day def xol bee sama weex. doom la. sama doom la. c'est ma fille. waaw Sama fi ne ñëpp a ngi chérie. ñëw di laal gaynde ndax yow. wallaahi. waaw. la tugalee bi tam ragal naa ko de tugalee bi. actuellement elle joue mi ngi joué Fatima Tandian. JP ak ñoo garaaw mi yaa maye na gaynde rek ngay dégg ci commentaire léegi mi yaa maye de léegi waaye GP bu mag bi wax na ko ba pare. Ouzin itam daa mel ni seen naa ko fa Ouzin tey de moom di nga fi wéet tey moom dama lay bàyyi nga dagg sa yaram tey de mi yaa gis day Rox nag ay gaynde dañoo jongoma de dañuy naan ci élestir yi. non ins bi mi yaa moon nekk première sax. xanaa mi yaa kon ñaari gaynde la maye. ak ay chaton Léon la chaton maye na ko. waaw waaw. ñaw. tiir yi am na ku ma koy jaay fii Rox. waaw benn femme bu ciy liggéey. ndeysaan kon temps yi gisoo ma. temps yi kay dangaa cekkatiku nag ak a bëgg dendal góorgóorlu. leer na ma ne miyaa mi dugg maye moo tax mu dugg maye di bëgg jaay fa gis leen ma xam tey de miyaa ngay moom daal xamul luy problème bi bëgg leen ma par force daal moo ko sonal ak tey ngeen xam ma par force wala tey ngeen way ma par force c'est pas les marabouts c'est Dieu. kasam gisee moom ma woo ci jeu bi keroog ba ma woowee na ma ñoom Rox ñëw leen jàppale ko gisee maa ba ca laa siife kenn du yow waaw. yéen seen été baa ngi dugg si Rox. ñun mu ngi tàng si tuuti. tubaarikàlla. tàng si. mu ngi tàng si kii de tey Jula ñaata match moo demagum. bii mooy 2-0. kon benn match ko dese léegi mu jeex. benn ko dese. kan lay joué femme bi xale bi. déedéet togale bi. ku góor ki. ku góor ki. am na ko may avion de ja waaw jëde ay avion la may waaye jëmi kan la ku mën na def waaye jëbi neex na nag
gis naa ko fa bind Ouzin de ba baax na nag xam nga lii tooñ la da ngeen dem ci laay bu jàmbur yi sax barki yàlla commentaire am na ko bind naan Ouzin xaw ma Keita Bambara. yow démb sama kii bi sama téléphone bi dafa déchargé woon rek fay. démb ci sa live bi. looloo tax. est-ce que boobu fekkul kon ñu coupé. déedéet coupé wu leen. même jël naa sama xam nga man ñaari TikTok laa am. waaw. même jëloon naa benn bi di dugg mais xamoo ko. xamoo ko demande dafa bari waaw boobu moom laa yore di ci xuloog sa noon yi. ay boobu kenn du ko xam. Zeyna bu ma daaj Zeyna day rey yonent bi ci laa xuloog sa noon yi. Zeyna bu ma daaj waaye Zeyna neex na. waaye Zeyna barki dem sa doomu ndey yow rek yow yaa comprendre sa doomu ndey kat da du déglu. kon dégg nga. Zeyna yàgg ci kër gi comprendre. mel ni sekku bu lekk kaani guwaana. waa ba pare xam ko noppil. ba pare xam nga lu neex. Zé dafa ñëw. ñu taral ko même pas 2 jours mu ñëwaat ñu joxewaat numéro bi. waaw yéeg naan jël leen numéro bi ma ne ko vundang ci suuf na ko laay réseau bi daw na yaatal defaatal demande fekk Olga moom moo njëkk a tëj micro. kon yow it kenn raw la kon yow yaa suivre nga action. bu baax. bu baax damaa dikkal. Adamo ñëw na ci xew mi. suba ga dalaa dikk. waaw suba ga dikkale la pour la. ma koy demande jëluma. dama daa wër de. xam na ma dama koy wàññi. dama bu baax. lii tamit aada dugg si na ci xew bi xëy na aada démb gayndeñ ko waaye aada de gayndeñ ko may bokk na ko. aada bokk na gaynde de 14 gaynde la bokk. 14 gaynde. man kay maa ngi seetaan. Saali may na ko 11 xaw ma 12. ak yow sa benn ak sama benn waaye man sama benn gisu ko. dama ko di ne ko sànni naa sama gaynde. daa jaxasoo ci Saali moo ma suul. waaw ma ne ko kii Saali moo ma suul moo tax sama gaynde feeñu. mais saay-saay la njëkkate gis na ko. saay-saay. bu gis di dof-doflu. ma dem bind ko ca WhatsApp ba ne ko xam nga lan la sama gaynde gi ñëw na. kay. Saliou kay moo gagné coaliseur d'honneur de. naay. borom gétt gi. borom gétt gi. gétt gi de moo ko moom nañ ko bàyyee. waaw oui Parc And dara desatu fa. baa xam ngeen ne lii nag bu jeexee sénégalais dinañ fi créer genre jeu yi noppi. ñoom initiative boobu la ñu am de. ni ma leen déggee noonu ñu wax. am nañ initiative boobu nañ ko def. jar naa kay créer de. moo gën rayante bi xuloo bi xasante bi bu boobaa kenn du am jotu xasante. gouvernement bu bees bi l'injustice def dama ree ba sonn tey ci page am. ku ñu ndawtal gaynde nga delloo sa ndawtal gaynde. waa man de caam càppa colaa caam xuur mama Africa man de gisaguma ko fi ba tey caam démb King Saari may na la gaynde doo ñëw maye gaynde gi ñàkk nga jom nag. yow gisoo xanaa li mu la TikTok yow. damaa TikTok. TikTok na la de kii na la. naan la bi nga ko doon xas. waa. xas boobu. waa. TikTok na ko de. ak a neex sax nam ko waxee. càppa colaa de dañoo téegal xonam maag Ramzi Yango ba mu sonn. TikTok na la nag baal ko. dafa ñàkk jom tooñkat la amul jom dans 2 mois mu gaaruwaale mu la mu duggaat ci moom. TikTok na la de billaahi. Jojo Gulo ñëw na ci xew mi waaw ma ne ko Jojo Gulo ñëw na ci xew mi. baax na. kii de Mame Bousso da koy gañe. yal na ko gañe. ba gañe kii warul woon teg x5 am mënoon na koo bàyyi ba final bi. kan la kan moo teg x5 am bi. Bambara. kon léegi x5 bu ko tegee nii kon day jeex. day jeex tey waaw yow xam nga yow semaine passée nga amoon x5 yow. man mi waaw amoon naa ko. amoon nga ko.
damaa xam premier jour bi daal. nga tegee gaynde beeg ñaari gaynde ak doom ji waaw boobu amul na fois 5 nag 5 jours lay durer après mu expiré. lu ma ci xam man damaa xam luy loolu man après laa dégg ñuy wax man yooyu yëpp xaw ma ko ci woon julaa damay ñëw rek maye. laay kii de du dabaat maam bu sox 2 minutes a ci des. instant yi moo nekk ndaare sax de xale bu góor doon na keneen ki ku jigéen ki bu so mooy première. Kayta Bambara ngi dagg yaramam tey mu wéet na fa. yow Rox su man sama abonnement yi ñaata laa am. abonnement yan abonnement ngay laajte de. man dafa mel ni am na ku ko am nga 26 am nga 26 000. 26 000 Zeyna du ma rey. non Zeyna neex na la. yaa am ngi na ku ci ko jël 26 000 kaa nag Thioune Demba. ah Thioune Demba yaa ngi ci 26 000 kaa. Zeye jeex nee na am na ku ko jël. am na ko ciy sàcc man kii roppat sama kaa yi jaaxal na ma parce que man. Zeye jeex na nii de wala. ok wala jeex na boobu yow rek yaa ko mën a xam jeex na. jeex na kay. pour man kaawu abonné yi sax ngay wax mais kii kaawu xaalis. waaw abonné yi waaw abonné. abonné yaa ngi ci 26 000. non abonné yi moom mën nañu ko gis mais xaalis bi fleur yow yaa ko mën a gis. non abonné yi kan moo ko mën a sàcc. kenn mënu koo jël. dafa mel ni daa wàññeeku. Zeyna neex na nen dañoo sàcc abonné yi. sama abonné yi baax na am na ku koy sàcc de lu leer laa la. non lii comme comme guerre. ñu kañ ñu fecc ngoon. normalement du ci kanam. lu ma ci xam damaa xam kañ la. peut-être sa julaa mën naa ne jaay ma sa compte bi 26000 abonnés. koy wax yow. yow. gërëm ci. suñu yow mi yow yaa sàcc sama abonné yi. barki yàlla. keroog gisoon naa lu bëri. tey gisuma lu bëri. ñaar rek laa gis. non 26000 moo fa nekk. 26000. 26000 abonnés. wooy. kon nag TikTok war na maa fay nag. xanaa TikTok. war na laa war a mën a fay de instant bi kay fleur boo demee xaalis la danga koy génne rek. man dama cee xamante yooyu yëpp. am na en tout cas daal bu ma duggee solde moom. Fatima Tandia ngi noonu de xaalisu fii. xaaral dama la yàqal benn géer ta Fatima Tandia. jàppal maa la ko wax tey. yàqal ma ko. yàqal naa la ko. ngi noonu di la nuyu ci suuf. maa la raw. waaw. yàqal naa la ko de. ma ne yàqal naa en tout cas Nafa Titi madame Ndiaye namm nañ ko darab de xaw ma fu mu ne. namm nañ ko Nafa. man ko saraxule bu mag bi. Nafar de day génn comme toile bi sedd na nii moom day dugg ruqam bu tàngee mu génnaat Nafar noonu lay def. kee Fatima Tandia borom weekend yi neex yi. waaw kenn du ma laal gën lu mu laal te gën lu mu laal. waaw. ma ne ko ndànku ni ndànkanta. waaw. bu laalee rek nga jommi. waaw. borom États-Unis baax gën riis kenn du moom. baax na borom ñeenti sànq nag dégg naa la am nga foo doon jënd. Zeyna da ngay xaar ba ma xajal la rek waxal ndànk balaa ma lay wàcce. kon ma noppi. teg ko ci suuf. xale yi réew. ni ko ci ñeeño baa ngi la cay siis de jël ci sa wàll. yooyu bu bàyyi waaw. Cheikh Samba Diarra Mbaye sa maam siifa luy loolu. Cheikh Samba Diarra sa maam xanaa yow Ousmane Mbaye nga bokkal kon. génn ci man. Ousmane Mbaye nga bokkal borom France. Fanta Boub ñëw na de ba xoolal Fanta Boub moom sama géer la bokkuma ko kenn bu ko kenn laal. jaal Boub jaal caam. Fanta Boub ma demee Pikine dama koy seeti. déedéet Fanta dëkkul sax Pikine waaye demal Pikine waaye Fanta moom bàyyi koog man. sama géer la Turki maa koy dalal. bu ñëwee Turki maa koy dalal. Fanta Boub xanaa gisul li ma def ci woy wi ci xew mi. xanaa dina ma compal nag. Zeyna mi est-ce que duma ko wàcce mi ngi nangu sama géer yi de te Fanta Boub man maay géeram. Fanta Boub mi li ma def ci mooy xew sama mi géer. yow it baax borom natt bi fayaabal bi. borom meuble yu baax yi. man dama cee bëgg a bokk sax boole ma ak moom. waaw borom natt bi fiable borom meuble yu baax yi borom saag yeeg dàll yi. gën riis jaal mbuub jaal caam jaal ma neex maa woo. bàyyi sama géer bi nag bàyyi sama géer bi daal bàyyi ko waaw. nan ko bokk nag nan ko bokk. ñu bokk ko naa ko xalaataat ko. xoolal visa Turquie laa ko ma may la sens. waaw may ma sens.
naa la may sens waa nga d'accord. temps yi dëkk bi neexul te Ousmane Sonko seen président bi fi mu toll nii négocié gul kenn ñemewul a génn liggéey doo bàyyi rek ma wax sama soxla. waxal sa soxla xaaral ma kuppi may la nga wax sa soxla. ah man kay fi mu toll nii kii na gedd na. siifal si Fatima Tandia. waaye fanta boobu moom bàyyi koog man rek sama géer la duma ko aale duma ko abale te duma ko abale waaw bokkuma ko ak kenn ñëw rek ci Fatima Tandia foofu moom may naa la fa 5%. waa kii moom xanaa jegewut bu so pour mu lettu ko. kan la Ivoirien kii bi Burkina bi. togole bi. ah. borom karaw gi xar bu góor bi. ñoom na loolu lañu bëgg ñoo koy sëqal di. waaye kii day joué waat. kuy joué waat Bousso. Burkina bee war a joué waat. déedéet Bousso mi ngi joué waat ak Burkina bi. déedéet togale bee toog de pour man day joué waat sax. ah waaw day joué ak Burkina bee bi kay. togale bi ak Burkina bi ñooy joué. non mais dara Rox yaa ngi seetaan Burkina bee bi. Burkina bi nee na uyal la Sina maa laissé o. Rox daa mel ni doomam bi la dem xool daa ne woon day xool doomam yi. mujj naan ko tout les Lion maa laissé tout les. loolu laay fi mu ne ñoom ñaar ni ku ci perte da ngay jibbi tey. moom moo nekk ci suuf sax. ñoom ñaar ku ci perte da ngay ñibbi. bu su kay ci kaw gi mu nekk noonu na fa nekk rek to wàcc. tout les kay sànq muy génne dara ba muy jéeg Bousso muy wane drapeau Bousso ne ko jërul wane drapeau jërul wane dara tabaare Bousso day gaaw a stress déggoo mu naan su may sëgg sama estomac bi di wat. waaw te kee moom day toog. ah ça finit aujourd'hui. ay la final déedéet des na de. non defe naa tey dafa am ko war a génn après final bi kii du ko. waaw kenn mooy génn bàyyi fa ñaan ñi. après ñaan ñi joué final bi. li mu liggéey lépp kay du ko yàqee nii tey ci benn journée bi dina ko comp ñaari yoon demi final ak final. waaw demi final la ñuy joué tey j'espère demi final après final. waaw ñoom ñaar doo nga fa des lu ñuy soxlaa demi final ñoom kay nañ dem final rek ñoom ñaar rek fa des. ñett nit a fi des instant yi. kenn ki ne waaw tey la ñuy joué nii demi final. waaye fii ba ci kanam même vote bu yéegee Burkina be mën naa yéegaat moo tax voté bu sa di insister dem leen voté ji dem leen voté ji. dem leen voté ji numéro bi sànq kii woon naa ko waaye jàppatuma ko 78 700 xaw ma lan. Jula bu dee yaa ngi seetaan foofu bu dee numéro bi ñu dugal ko fii gars yi dem voté 600 personnes yi fi nekk su leen dugalee 500 rek xaalis soit live ñoom Josa ak yooyu wala live jibi mi ngi. yow mi dugal sa numéro bu noo bàyyi affaire yu triant yi ngeen di def foo leen fekk ñuy waxee waxu xaalis ak yow madame Diop nga dugal sa numéro bi dafa bokk foofu mënoo leen arrêté bu ñu nee xaalis rek ngeen di dugal seen numéro yi dem leen ngeen liggéey bëgg ngeen lu yomb vraiment fu ñu nee xaalis rek ñu profité dugal seen numéro yi. ci live jibi bloqué naa ko man mii sax 200 compte la ñuy yor boo leen bloqué ñëw ci beneen ñàkk ngeen jom dem leen ngeen liggéey ci foo leen déggee xaalis rek ngeen jëfaru rek di dugal seen numéro yi vraiment xaalis bi di ngeen ko lekk de mais du rees da ngeen dem ba nekk mag ngeen regretté ko di faju rek te woo wér. da moom sàcc la rek ndax damaa xam ne sàcc ba daggoon ñaari loxo ba muy sàcc sikkim moo leen nar a dal. kii nee na numéro Jibril la bu dee numéro Jibril la c'est bon man de bloqué naa ko. comme jël na si bal perdu. bu dee numéro Jibril de bloqué naa ko. man de beneen bi laa xam numéro Jibril bi ma xam ne 78 la 780 xaw ma lan nga naan moom du benn numéro. bal perdu. waaye léegi Babelo bu nekkee numéro Jibril looy wax waa koñ ba pokkaleer nga fi benn 10 secondes de wax nga fi ay bal fëgg nga sa dënn mu jóg sa caq yëngu ma ne ko ci say lam keseng
wax nga lu la saf ci benn 10 secondes nii calme. numéro Jibril bi laa ko teg numéro kii la numéro Joosa laa yore man. man numéro Joosa laa yore. 78 moom bloqué na ko. lu gaaw lu xeeree gi doonu. 78 numéro Joosa. Rox da doon toppatoo doomam ñu tëdd. ki nga kii nag ki nga miit da nga xam numéro bi. nee nañ loolu numéro Jibril la. ñun de bloqué nañ ko. numéro Jibril loolu numéro Jibril la ah bon mu ne numéro Joosa rek laa jàppoon xaw ma numéro Jibril. xale bee gaaw nga gaaw mu jeex dàq. kenn rey. waaw. mën na noo sàcc torop. moo gaaw nga gaaw. daa gaaw rek ma gaaw de. oui ñu ngi noonu. barakata de da débloqué naa ko. dem leen ngeen voté nag dem leen ngeen voté voté yi rek a ci des 500 500 200 200 sànni leen ko ci web bi xaalis la ñaareel ziar nañ la ñaareel tànta mam bu sa bu gañewee rek yëf yi neex. ndeysaan dégg nga kooku naan tataaroog su dama laa bëgg rek xaw ma na kii ngeen di bëgganteel dama ngay yeetal doom madame Diop numéro bi nga dugal numéro kan la numéro Jibril ñun numéro Doosa la ñu xam numéro Jibril la numéro Doosa de la ñu xam ñun. ma ne ko numéro Joosa de lañu xam numéro Jibril waaw dugal leen numéro Jibril bi kon bu dee numéro Jibril la numéro Jibril la ah ok. mais ni nga def sax noonu la dafa wóoru. wóorul di damay gis ñu koy def di jaaykat yi da ngay jaay ñu dugal beneen numéro. beneen numéro. ah bii mooy numéro Jibril bi 78 bi 109 08 98 waaw dem leen ngeen dugal foofu 200 francs wala ngeen dugal fa 500 wala ba 5000 wa 10 000 lu waaye am boo leen ko dugalee rek Mame Bousso dina gañe dugal leen ci numéro boobu Mame Bousso dina gañe incha allah. incha allah jeu bi metteetul vote rek dem leen ngeen voté rek boo leen voté weer léppay baax maaleykum salaam ça va booy mooy numéro Jibril dem leen ngeen voté te ngeen ñëw jënd ci nàq ji nàq ji de bi kilo 20 000 la libre 10 000 goowe 1 kilo bi xooj bi am na huile am na lépp neex na dee leen jënd goowe di ko taal di savourer seen kër yi xeet bu neex di jënd ci huile yi parfum de chambre yi diffuseur yi huile de corps yi parfum de corps yi authentique nag waa Anta ça va? Ça va bien Babelo. bien merci. ci loolee nekk ba yéene ci jaam. ñu ngi si jaam bu baax. waaw Rox namu naa la de. Rox su nekku fi dafa jàpp. ah loolu la kay. gisoo waxul sànq ba léegi. léegi saa yu mu ñëwee ci live bi balaa maa yéeg. danañ ma kii ba. duma mën a yéeg loolu laa ko bëggoon a wax ne ko bii mooy sama compte bu bees bi. ah noo tuddoon avant. Kumbista. Kumbista waaw. Kumbista bu Rox moo nekkoon sama compte boobu noonu léegi téléphone bee réer nag. ah ok nga def Anta. léegi nag ma ubbiwaat beneen compte bu bees.
léegi nga waaw ngéntewaat sa waaw bopp tudd na ah ma ne Anta ko nga ngéntewaat sa bopp waaw xam nga ñun ay mbarakata lañ fu ne lañuy fële mu daal di tudd léegi Anta bu Rox. waaw xamuñ ah fu ok ne lañuy Jula mi ngi fële noonu Jula dina la consulter. waaw kay ma ne ko xam nga ñun fu ne lañuy fële na lu noo bëgg rox ñu nag moom depuis antiquité du léegi waaw te daw ñu ci yotaa waaw macha allah waaw loolu la de noonu la de ragal féete da day xañ a wërsëg waaw loolu la olof Njaay wax te ñun moom ñoo ko bëgg ba sagar xeeñ dëgg la ak ma nee nañ nga dindi Anta bi nga def kumbista rek. duggul soo bëggee ñu xàmmeewaat la. def kumbista bi mais à chaque fois modérateur yi di ma lii rek foog ne ci kii laa bokk ne leen maa ngi rox su jamonoy pëndal la woon ba léegi yow modérateur yi dañuy cenc de man mii géwalu tim bi sax dañ may wàcce waay yow dañ lay cooti Jula cooti mu bay kumbista demande nee na sonn. moom moo nekkoon kumbista moo tudd léegi Anta. ma ne ko dañ lay cooti cootee ba ngay xoole benn place mi ngi noonu de mais ñun ñoo rox su ba kii ba géej gi fer ba ici repose waaw. ñu bàyyi ba ici repose waaw. mais nag bàyyi lu ñuy xaar na ci goowe gi ah war nañoo commandé waaye dañu ko xam dañu ngi commandé. goowe nag day xanaa xamuñu day dàq seytaane ma ne la boo ko taalee sax booy woote waat léegi rek am na ku ma woo ba France léegi la GP bi départ ne ma sarax ma balaa GP bi di dem sa goowee rek dama koy taal rek kontaan. dégg loolu tamit yow xanaa moo GP turki yow non non GP wam la boo xam ne dafa woote woon rek ñu ne day dem tay rek mu daal di ma koy boole. nee na ma goowee gi rek tët. yaa ma defal ma ci GP jóge Sénégal dina indi fi cuuraay lii kay occasion la rek ma ne ko waaw kay. tànk ba tey moom laa doon waxal ci suuf gooye bi nag huile li ma ciy def dafa cher litre 90 000 laa ciy sotti. man def ma gooye falaa yii de huile bi ma ciy sotti rek 1 litre bi 90 000 lay jar. dégg loolu ma ne ko ñaf poto gooye boo ko ubbee rek teg sa kaw bopp coiffeuse rek da ngay am doo bu la neexee sax nga ko bañ a taal parfum de chambre parfum de classe bee lay fekk si. ñaf ma ne ko ñaf bund ak ban mu xeeñ neex. loolu la de waaye xetu yeeg xetu Dakar suuta mbaay bii poto rosi beeg léppay dem. waa kii nee na Rox au secours Rox joxe na li muy joxe mi ngi doon wéev léegi ni daa doon wéev sax li nekk ci wéevam bi la doon dugal. dañuy gañe nii mbir yi tàmbalee nii xam nga nag loo leen xamul nag jeu bi ba mu tàmbalee ba ci Rox sa dugalee loxo rek la kii la jël level boo xamante ne ni mooy loolu sama waa ji laal yokk loo laal moo gën loo laalut dëgg la Fane Ndiaga ma ne ko ci loo laal moo gën loo laalut Rox nag ñëwal nag waaw. Kumbis ñëwal ziar nañ leen waxtaan leen damaa xaw a jàpp 2 minutes rek. salaamaaleykum ci li ngeen nekk man mi aaw bi laa bëgg a tooñ ma ne aaw bi mbaa cuuraayam bi neex na man de bu neexee moom dinaa la publicité fii bu soobee yàlla. aawam bi de cuuraay bi balaa ngaa xam ne neex na rek nga jot sa bos ba taal ko dootoo ko defati. yow amoo GP yu war a ñëw fii de wala ma xaar ba sama GP bi di ñëw. non amaguma GP foofu. ok. GP bi ma am fii de fee rek lay yem Paris lay yem. ok. ci nu ngeen nekk nag. ñoo ngi nii rek. Adja Rox gëj naa ko dégg de man de bëggoon naa ko laaj fee Paris pour place yi ñu doon wax fële. am na ko mu doon publicité temps yi li passé. Rox daa jàpp waa xaar ma xaar ba mu pare.
voté na nit ñi voté nañ ba ñëw. ah yàlla na gañe daal. dofuñ ñu sax xam nañ ñu fi mu ne nii ñu taxawee nii ñun ñëpp daa def benn say. loolu la ñëwewuñ ñu noonu. ñemewuñ ko kay man ni ma déggee sànq ñoom Adamo di wax dafa mel ni am naa si yaakaar daal. ñemewuñ ñu noonu nag wax dëgg neex yàlla. waaye liñ def ci kii bii level bi mu am sax ñun ñoo ko tax mu am ko. loolu la de. Sénégal dee tax ñu am level bii. loolu la de. ñoo la gën a xam. man de dama ne même Josa sax waruñu ko cee wax dara parce que Josa xamul woon ndax affaire bi dina toll nii xamu ko woon de. parce que xanaa xamoo ñu bëri xamuñu woon ne affaire bi émission bii nii. bii yàgg na de bi mu ko dalee di def. à chaque fois bu ñëwaan Sénégal da ka daan def. léegi level bi moo yéeg moo tax. ba nit ñi waaw bii paa de ñëpp ci bàyyi seen xel xam naa li ci maam bu sa dem. bokk la nag ñu ci laal la nag. ndox su wax ci ñeneen ñu wax ci affaire yi daal di kii nag macha allah. li ci roog si duggee Adamo dugg ci. voilà ñoom ñaar dañoo tax ñëpp yëg jëbi. merci beaucoup. tey Adamo ko gën a ngi joué grâce à Rox la. te amoon na ñu yore woon publication bi de. te terewul woon affaire yi doxutoon demutoon fenn nag. bilaay mi ngi noonu de. bii de moom li mu ci gañe ci xaalis du ko wax kenn. du ko wax kenn de. bii mooy 7e édition bi waaye 7e édition bi de li mu ci gañe du ko wax kenn. ma ne la fu mu toll mi ngi yuuxu turu Sénégal. nit ñi moom. nee naa léegi saa yi bu ñu xëyee ñu ngi ngawtee Sénégal. Sénégal dafa mën sot nag dañoo mën sot. Sénégal dañoo mën a sot waaw mën nañoo rayante suñu biir waaye pour nii rek ni kii. kenn du bëgg a bàyyi. moom laa la wax. mën nañoo rayante voté na yow. ma ne ko mën nañoo rayante suñu biir waaye lii naa on nous tue mais on ne nous déshonore pas. c'est ça. lii mooy wax ci. mi ngi noonu de. ba pare dugal leen web bi rek dugal leen numéro web bi gars yi dugal ci 500 200. 500 personnes yi fi nekk de bu ñu dugalee rek xaalis la. mi ngi noonu de. Sénégalais dafa am yërmande. am yërmande daa mën a sotal bala nga koo xam nga génn. billaahi da ngay xam ne xol bi nu am. keneen ñoom rek ko am. non Sénégal kenn du moom. kenn du moom gis nga man fii congolais yeeg naari dañu ma naan yéen di ngeen solidaire ma ne ko cey bu ngeen xamoon damay wax sama xel cey bu ngeen xamoon li ci biir. dem leen voté léegi congolaise bi raw ñu te bu ñu rawalee du baax togolaise bi. bu ñu rawee du baax de dem leen ngeen voté sinon Mame Bousso moom tey dina metti ci moom dem leen voté 500 200 francs lu ci waay am dugal leen ko ci numéro yi boo leen xamul voté ngeen dugal ci numéro web bi téeméer sax boo leen ko dugalee baax na. dëgg la. ñu voté leen. aku ziar nañ la bu baax alalu Bamba. dem leen ngeen voté rek jàpp ci combat bi jeex na ba pare. jeex na ba pare kay. nii moom. benn kii rek a ci des muy final bi yéen a ngi nii ci demi final bi ay ca dem leen ngeen jàpp ci rek. Mame Bousso dem final jël raw gàdd bi indi ko Sénégal. dëgg la ay waay kontaan. ñu jubilé. waaw. ñi jubilé waaw waaw. boobaa TikTok bi ñëpp photo Mame Bousso la ñuy def buy joué ji final. ñëpp ay changé suñu profil ni def ci Mame Bousso. ñu oote. jàppale kay. ñëpp ay oote su def Mame Bousso rek def final waaw waaw. waaw. c'est le Sénégal qui gagne. kese. àdduna teraanga la dara yàggul. c'est ça. rafet rek. ni ko àdduna dara yàggul. teraanga la. te ñu bokk ñoo mën a laxasoo. c'est ça. ñu bokk ñoo mën a laxasoo moom. mën nañ cee organiser lu bëree bëri fii si TikTok bi lu bëree bëri te lu baax loo xamante ni day jëmale Sénégal kanam aussi. jeu bi kay xam naa ni moom sénégalais dinañ ko organiser seen bopp. voilà. ma ne ko bii paa kay sénégalais dañ ko organiser seen bopp nag. ñëpp jàpp nag ma ne ko ñëpp jàpp comme ni ñu jàppee ci biir mu rafet. nga ñuy laax muy de xaw ma nu ko waxee laax muy dem xaw ma nan nga laax. laax lekk. mu ngi noonu nag. yëpp.
la ngay dàqee mu jëm ca biti kee mu dàqal mu dugg ci biir rek. vraiment vraiment. dinañ ko organiser la ñoom Adamo ñi ñoom King Saliou bu ñu paree nañ ko organiser. waaye King Saliou mooy gor. lay garmi la. mën na ko garmi la de. King Saliou mooy gor. xanaa King. waaw réewam. mooy alal daa sax ci xol. da ngeen di mel ni ay dof parce que existé wul fenn ci àdduna ça n'existe même pas nit ki yow yaay yar sa bopp gis nga nit ki yow yaay yar sa bopp yow yaay defal sa bopp yaay sax mën na laa yar mais gis nga tey boo jëlee ay wujju peccorgo yi bëgg koo def wujju loolu yow la man ay wujju peccorgo man duma la def wujju sœur laa lay wax ça va ma sœur comme ma grande sœur bu ma bàyyi sama kër kooku sama yoon nekku ci kooku xew bu solee sax jamaa sama gat newu ci bu ma amee sama vaal moom laay sol mais yéen a jël boo ko defee noppalu. mu ngi noonu mais loolu yéen seen jëmm bopp yéen a xeex loolu noonu mu tege yéen a xeex loolu mu tege comprendre nga ay affaire talent ay affaire kii tim bii la bokk ay affaire genre kii gis nga yooyu xale bu am personnalité doo ci dugg parce que yow ki ngay sëyal na la ñor ay affaire wu jëg goro bu la may jàmm isokee njëkke bu la may jàmm isokee goro bu la mayul jàmm ak njëkke bul keer loolu yow dundal ak ki ngay dundal man en tout cas ku may sëyal ci àdduna man ki may sëyal kookoo ma intéressé suukaru koor du fos sama xaalis maa ko moom ay añu njëkkeeg ay tagalu njëkkeeg ay xuuru nijaay ak du fos wasin ter la du force. parce que man ñëw ma pour sëyal waa du ma gis kër goo xamante ne paa bi ñeenti jabar la am na fukki doom ak juróom-ñaar ma bëgg a jël ñëpp engrais bëgg a yebbil ñëpp mënta nekk sëyaluma maanaam famille nombreuse ki may bëgganteel moom laay sëyal te yéenay naafeq sonal seen bopp gis nga nit boo yoree jikkoy caga foo sëy si nee leen jikkoy caga laa yor ñu xam la ci sa jikkoy caga accepté la ci noonu mais xale yi ñoo foo Ramz xale yi ñooy ñëw di incarner loo xamante ne du ñoom après du ngeen ko continuer gis nga fii ku wéet xam nga sa bopp bu la dara jaral ci àdduna ngay commencer loo xamante ne doo ko continuer def loo mën wax loo mën boo tëddee nelaw boo ñëwee fekk ay nit nga xam ne yow say moyen fii la yam bu leen commencer loo xamante ne mais tamit kaañ waxante dëgg fii boo xasee ba sëy nga am ay doom déjà am nga famille waaye léegi man dinaa yor samay doom am famille samay doom ma war leen a pareel suba war leen a ubbil compte war a dem ci seen avenir naan maa ngi gérer waat ay yeneen ponkal yoo xamante ne ñenn ñi sëyi nañ ba tas ñëwaat ci kër gi am ay 3 doom différence papa mère boo xam ne macha allah jeexal na est-ce que ñooñu man dinañ ma perturber man ci sama vie booy sëy am ay doom yàlla say doom ñor ak sa jëkkër nañ lay ñor ki ne bu Mame Ndiaye Savon maa ngi lay nuyu parce que tey boo xasee tey ba am famille concentré wul ci say doom ay njëkke yu lax yooyu nga xam ne tubaarikaala nga xam ne dañuy pokoleeru noonu di salteel te ñoom déjà fañ leen yóbbu ñoom ñu sëyi ñoom tooguñu fa du kooku mooy ñëw di ma wax nan laay téye sama sëy parce que moom tey bu xamoon ni ñuy sëyee moom kenn du vuruj ndayam ak ñetti doomam ba mu ñëw ci kër gi toog non kaa leen tam yéen tam laa wax tam nag ñu waxante dëgg def du force bu fekkee bu ma la teralu dangay xaar ba ma am bés ma dem luwee ji samay nit dem di ut géwél bu ma gërëm ut bongomaan bu ma gërëm boo ngeen ŋaawee seen gémmeñ ma ne leen seen sarab nday ŋaawal ba suba li jëntiwuma loolu parce que dañ naan la maa ngi koy xaar ba mu am xew duñ ko gërëm lan moo tax xale buñ ci gërëmul nga énervé mais yow ku la gërëmul après léegi lan la man boo ma gërëmul te ki may sëyal bëgg na ma lu ma def neex na ko lu ma wax neex na ko te ñu ngi koy rukk ba mu nooyee après njëkke bu gërëmee ak goro loolu c'est quoi le problème ku la gërëmul nga ñàkk sa ñàkk jom nga dem luwee ji sa géwélu bopp te nga luwee ji say bongomaan ñu gërëmal la ambiance la nga lekk naan boo paree tàggoo la nga leen war a terale nga téye ko def ko ci sa bopp dem jënd sa terrain wala nga jënd sa or takk am sa ñàkk jom gu mat sëkk boo xëyee jàkkaarloog ñoom parce que fii ñun ñëpp ay nit lañ kenn du lekk kenn dañuy mën rek wax sa ginnaaw buñ paree bàyyi moo tax sëy ku ñàkk jom ko mën boo ñàkkul jom doo mën a sëy te man lii ma gis Sénégal kuy sëy il faut nga ñàkk jom di démystifier wéeb ko
waa ay limonaatu goro. waaw. ay paas yu jaay ay tànku maam nañ la koy joxe noonu lañ koy coppati waa. koy coppati ba mu jeex ndeysaan. te yaay toog rek ndeysaan sëngéem. affaire dëmm yooyu mooy lan luy loolu. lan mooy loolu bilaay sa yaay toog sëngéem ndeysaan xew bi war a ñëw. reeru goro ah. benn sagaru 3000 goro rek. benn sagaru 2 millions ngeen def 20 personnes def bus ak ñaari taxi. damaa jommi de benn sagaru 1 million rek ñu def groupe def bus def ñaari taxi ak ñaari jakarta luy loolu barke yonent bi wéef ko doo ko wéef loolu gis nga nag loolu dama ciy insister buy ma fi gis nga loolu dama ci may maka xam ne loolu dañ koy wéef wala ñu orange mu ne ko wala ñu pay orange mu ne leen ko yéen a ngi dégg parce que mënuñu la indil benn 1 million 1 brick ñu génne ci reeru goro paasu nday paasu wujju goro paasu ndijaay goro musuwaaru goro tàngalu goro liminaatu goro yéen a ngi dégg warigal ba jeex bu ko defee nag xew mi war a ñëw sa yaay ndeysaan jommi parce que sa yaay dina la xewal di nga sëyi dina yebbi ji bu ko defee ndeysaan mooy loolu mu dem ci mbokk ya ah man de sama doom dama ko war a yebbil sama doom dama ko war a li ngeen tegati seen goro problème ndaxte 1 million yi ngeen ko joxoon yéen partagé waat ngeen ko seen biir ndax génn nañ ci njogonal génnee ci reer. génn ci musuwaar génnee ci mante fraise mu jeex. luy loolu. ba pare xoolal te ba pare gis nga lii gis nga lii joomaay da cee war a waxte affaire du yóbbi wari garit affaire mariage ngénte yi ay yebbi lii affaire triant la ci wax ñu koy orange money wala benn paa yóbbu ko. affaire triant la. ay teralaate yow 1 million ngeen di may xale bu jigéen bi wala 2 millions waaye yow boo xoolee lépp ci yow lay ñëwaat. waaw léegi tànku xar yeeg ay njoganal nanga man moo tax gis nga ku may xaar ci ay xew nii ay xew marié ram maa gën a doon doomaraam ci ku yàlla bind ay xew nii langa doon ko affaire ci nit ñi ñëw musuma xew sama àdduna ba ma juddoo ba tey woote nii pour nit ñi ñëw déedéet. man ay xew yi bu ma ciy xaar doo ma ci gis kan man dama am jot boobu. yow doo ma baax barki yàlla dafa métti de ay xew nii ku ma ciy ba pare roñaat ko xaar ba dagg. sëy naa ba am ñaari doom musuma làng. yaa ngi dégg sama mariage mairie laa ko defee bañ jógee ca mairie ba pizza lañ dem benn genre pizzeria ku nekk lekk dagg pizza. jeex na tàkk naan ndox ku nekk tàllam avant 11h tàggatoo nañ ku nekk dem nga sa yoon est-ce que yaa ngi dégg ay xew fii di làng. yàq xaalis. waaw dama ne la ba ma jógee ca mairie ba ci benn pizzeria lañ dugg benn pizzeria. nga dem toog fa rek ajaratu def sa robe bu weex noonu rek toog def sa rasu bu ne muut ak 5 personnes ak ñaari xaritam ak ñetti collègue am ñu ñaata 5 6 7 ñu toog. commandé ay pizza dagg lekk naan merci beaucoup Félix ku nekk dem sa yoon. ku ne dem. ok. noppalu bu dee nag fu mu ne tamit sa comme jëkkër ji dala takk nga nekk sa kër yaay wasin mairie roñatooti taan say ñëw Adja Joor ñëw taan nen na ñëw ñu indi ruy ba. waaw. ruy ba tamit noonu lay demaatee. waa xam nga ni ñu ma fi tudd nii samay maam lañ bu. waaw yàlla baax na. yow bàyyi ma man. bu ko Adja Joor ñëw bintaloo ñëw say siis ñëw ñu jëlati ruy ba. ne dañuy yóbbu ruy def seeni musóor dëngal ko maire vulgaire nag te xool doomu taal la ñuy puudaroo ak a ñëw vif. waaw léegi tey doomu taal la ñuy puudaroo def seen pastel yi aju ca kaw. damaa xamante ne Ramz jamono ju metti xale bu ci am ful la dëgg buñ la mayee premier cadeau demal nga jënd sa terrain nga collecturer yaa ngi dégg wala nga dem nga def sa business wala nga dem nga ubbi parce que yenn ñàkk fayda parce que xam nga lu tax xewuma rek déjà rek noq na leen ndax boo nee xew bi ñoom ñëpp la seen yaakaar di tas parce que dañ lay bëgg a pousser ci ay xew pour bëgg a récupérer waat liñ la may comprendre nga loolu stratégie la moo tax nag boo ñekkee nii bu xew ñëwee nga xewuma jël sa kii jàpp sa ñaambur daal di jënd sa benn yére bu oyof boo amee sa doom tudd ko xar mi sax mën naa am doo ko togg fa nga koy kii fa nga koy defee ay saam séddale ko ku nekk jël saam dem sa yoon lekk laa. jeex na tàkk. nga nekk ci sa bopp. xaalis bi ngay pasa nga def ci sa business. nga nekk ci sa bopp boo jëlee sa xaalis nga def ci business wala nga ubbi sa compte nga dugal ko wala nga investir ci dara mais nga ñëw yow boo xewee taxul ñu gërëm la. nga rey nag taxul ñu gërëm la nga jox leen jamaa taxul ñu kontaan nga jox leen or taxul ñu kontaan boo nekkee genre ni ñu mel noonu nga xam ne ay doomaraam lañ comprendre nga tey boo leen joxoon tam borode bi gën a seet dañ naan football la yaa ngi dégg
man gis naa ko teraloon mu ñëw naan ay vax football la xam ngeen vax football la boobu fexe woon nee na goro bi loolu la leen jox ay vax football la. yaa ngi gis borode bu riis ñu ne la borode bi romb naa ko asalem ñu jug ko mètre 2000 nga jox leen ay jaaro or ñu ne la jaaro yi de dañ ciy siw tàqal la waaye léegi xam nga nooy def bañ a def jël li nga yor lépp takk jàpp sa ñaambur boo xëyee rek jàpp ñoom bu deuxième doom ñëwee ñuy xaaraat nga ngénte nga woote waat sa tudd jàpp ñaambur jàpp sa ñaambur toog maire yi bëgg a terle tey ay goro diw ba la mu yebbi dafa yebbi ba yebbi sambara kuse yebbi na écran plat yebbi na frigo maire yi ñoo bëgg a yebbi frigo am ki man xanaa xamoo génn ak nit ñi sax naan damay neexal say njëkkeeg yow sama yoon du ci nekk man génn sax buñ koy def boo ma joxee sa numéro sœur bu déggee allo balaa koo déggati yàllaa xam man négociation yooyu man nekkuma ci parce que man ki may génnal man kookoo ma ñor est-ce que yaa ngi dégg ñoom ñoo war a woote ñoom di nemmeeku est-ce que yow yaa ngi ci jàmm ñoom ñoo war a inquiète est-ce que yow di nga sëy ak seen brode wala déet mais yow lan moo tax yow ngay inquiète wu di topp seen ginnaaw di woote di ki pour lan affaire cogg yooyu pour lan di jéem a kii relation da nga ci gis koo xam ne sax day am ko muy génnal fexe ba lijjanti numéro xale bu sëru xale bu góor bi di woote di ko may ay cadeau genre truc yooyu di bëgg a neexal diggante bi man mayuma benn xale bu nii xam nga ci nekk loolu mos na mu dal benn yoon duma ci duggati sax yooyu noonu daloon na ma benn loolu de man de daluma benn yoon sama yoon nekku ci parce que xam nga lu tax ñoom seen jëmm bopp ñoom ñoo la war a nemmeeku war a xool ndax yow di nga sëyal seen broda waaw wala déet ñoom ñoo war a inquiété wu mais léegi lan moo tax ku jigéen ki moom chaque jour rek côté ku jigéen ki rek moom mooy inquiété wu pour lan ñaari côté yëpp a war a am inquiété wu parce que fii réew mi nag koo fi gënul nag gënu la ku ma gënul ci réew mi gënu ma lan moo tax may génn ak nit koo xam ne gënuma judd gënuma dara may topp relation bi di neexal ak di woote ca kër ga di maye xaalis ak di pour maanaam jënd seen amour moo tax la plupart yéenay jënd amour bi amour kenn du ko jënd gis nga nit nu mu la téyee noonu nga koy téyee nit bu la yëgee nga yëg ko nit bu la yëgul di xaar yow nga def paa boo defee sa paa ba sonn ñëwul def paa toogal jàpp sa ñàmbur ki la bëgg dëgg bu la bëggee rakkam mënta yàq seen diggante ndayam ji ko sukk jur sax mënta yàq seen diggante bu fekkee bëgg gi muy woote nekk na ci moom amul ku mën a yàq seen diggante yooyu boo ko gisee rek ay njëkk yàq na kooku musulaa bëgg occasion la doon ut pour génn ci yow waaye nit ku la bëgg dëgg te mu sincère et kooku amul ku mën a yàq sa diggante ak moom ci àdduna kenn mënu koo yàq même yaay ji bu waxee sax dina ko baab xam nu mu koy baabee jox ko calmant pare jàll ci leneen mais fii sëy boo dégg ñu naan njëkkee ko tas ak ay goro ko tas kooku bëgg gi mu la bëggoon bëgg googu kon daa des dëgg laa wax dëgg la ba ci kii sa affaire ba ci farantu sax jëkk yaa ngi wax kii sax même ba ci farantu nii sax mélange wax famille ba yii sax. yow farantu boo xamante ne takkaguñu la rek parce que. di jaabante di joxe ay piis di joxe ay vaccin. tey ba pare parce que man sax joxewu ma woon piis comme dama ci mosoon am détail il faut que ma wax la ci man joxewu ma woon piis mais dama jóge voyage ñëw mu ne ma dama bëgg nga xam sama yaay ma dem fa ne damay dëggal sama bopp togg fa ceebu suweer bu saf ba dagg ma foog ne dañ may takk ma jekk saay. waa ji xëy rek takk keneen ma ni man de ceeb bii ma fi togg naan meer bi buy xëy di yónnee. boo demee de waaw xam naa ndeysaan dangaa dem meer ba ne ko kii ma gis kii di xale bu ñeme bii kii di dugg sama kër. noonu lañ lay def de dañuy ñëw naan ko xolal naan ko xale bii dafa ñeme. ma dem fa naan ko moyoo kii. wallaay te jour boobu mamaanaa ba pare meer bi bëggul kimasi bu bari ma toggee benn kimasi. meer bi ñu teg ko soose la ma ñu teg ko ceeb ba saf. ma togg ceeb bu metti def suweer ndaysaan daa di nettoyé kii ne yii meer bi buy xëy di yónnee war ñi damay takk ma jekki saay rek ña woo ma annoncé ma ne ma diw day takk jabar xam nga lu boobu maa ngi doon ndékkee ci laa togg rek ci la sama waa dama ñàkk kilifa ci laa expliqué la kaay ma wax la dèjà yow togg nga leen toggal rek moom moo dul woon yoon togg ba lan moo tax nga leen di toggal doo leen nuyoo rek ça va ci li ngeen nekk soo paree nga ñibbi mooy toog déedéet waa dama nuyoo ne damay toggaale pour ñu testé sama loxo loolu dama doon testé rek kenn takku la waaw loolu waaw nit day am accident
lu ne day am accident. moo loolu tax xëy na accident la woon lu ma war a dal la rek. nag ci laa yeewoo après léegi nag côté yooyu dama dama ciy keneen. sensibiliser. waa ji après dafa am jabar xam naa man dama fa demoon yàlla togg rek baax comme na. ma toggee noonu ba pare. ay fan yii yii rek mu yu takk néew a keneen xam. bàyyi la waaye loolu nag ak a metti loolu noonu da ngay toog di xalaat rek naan waa kii lan laa ko war a mën a def ba mu ne ma fi ñukk yooyu yow da ngay càmbar sa bopp Ajaratu Ramzy Yango yooyu da ngay toog di càmbar sa bopp naan waa kii lan la lu tax mu bàyyi ma maa ngi mën a takk keneen waa yooyu mën xoolal yooyu maanaam traumatisé yooyu mën na laa jox sa dépression boo dëgërul nii boo amul koo xam ne day waxtaan ak yow nii mën na laa jox sax dépression. si waaw amoon naa dépression amoon naa ci dépression de gisoo sama photo bi nii gisoo ni ma pentaree nii parce que jour bi ñu may annoncé takk gi damaa naroon AVC ci la sama loos bi ba tey man daal takk gi damaa toog fekk sama anniversaire dafa passé waa ji ñu déggante téléphone ma ne ko waaye ci loo nekk nii mu ne ma man de dama dem Dakar nii sama yaay ma yónni ndekete boobu mu ngi waxtaane fi muy takkee yaa ngi dégg ma ne ko man daal ma toog bañ ne suba la takk gi rek benn tantam woo ma di jooy ma foog ne tante ji farama ko ba maa ngi naan diw de xam naa dafa amateex problème copain wam bi rek xaaral ma wuy ko ndekete boobu man ma ay problème bi mu woo ma ne ma raama tax ma ne ko waa lu xew ba jàmm xaa da nga joteex diw mu ne ma déedéet ni nga mel wax man di mënuma la ko nëbb ma ne ko lu xew mu ne ma diw dañ koy ñaanali jabar boobu maa ngi toog di ndékki ci laa ànd ak kaasu ndékki bi am AVC man de kama ko defoon man de loolu arrivé na ma benn yoon waaye man loolu wax dëgg yàlla ku ne arrivé wu la ma ne la ci ku ne loolu arrivé wu la boog man ma nettali sama bos nag dangay may nag boo siifee ba daane danga may ma siif bu ko defee waxtaan bi neex bu ma këf ñëwal man kama ko defoon man kooku sax man yàlla dafa def ne wax dëgg yàlla bëgg yooyu noonu comme nit ñi di bëgg man moom musuma arrivé man su may bëgg chaque jour damay bàyyi espace ci diggante bi pour lu ñëw ëllëg ma xam nan laa koy téyee moo tax wax dëgg yàlla souffrance yooyu musuma dal parce que chaque jour day am loo xam ne dama koy bàyyi ci diggante bi nii su ma ko bàyyee nii ci diggante bi nga xam ne ëllëg lu ñëw kooku moom dane ma ki muy takk noonu dafa gént ci gént sëñ Touba moom moo ko boole ki mu war a takk nii ci gént man boobu lañ ma may mu ne sëñ Touba moo ko wan gént maanaam sëñ Touba ko booleeg ndaw si ci gént ma ne ko loolu kay amul benn problème ku la woo ci Serigne Touba nga wuyu ko kay ci Serigne Touba amul benn problème ma toog jàpp sama mos sa ñàmbur kay après mujj na takk. lan la normal takk normal waaye man yàlla dafa def ne sax laa wax man damaa yemul woon ci moom parce que man maa ngi doon baraan samay baraan. man damay bëgg man damay kii. man nag bi ma nekkee Sénégal yemu ma woon parce que sama doole bariwul woon te dama naan ñu mën a jëndal ceeb ak dëwlin ak beurre Zadida ak niinal moo taxoon wax dëgg yàlla comme am kenn nii comme ni nit ñi doon def nii bi ma bàyyee mbaraan moom mooy bi ma tukkee mais bi may ne Sénégal dama doon am ba ñett dama doon am koo xam ne moo mën a jëndal dibi am ku may jëndal ravitaillement am ku may xottil yére tabaski ak korité. ak fi nga daan yóbbu tamit ci grossiste bi mu ndugg ravitaillement bi yëpp. bon marché sax amoon naa fa faru jaaykatu légume su ma demee du ma jënd légume man yooyu laa doon def am faru jaaykatu légume am far buy jaay jiin ak bodi pour su ma soxlaa jiin ak bodi. ak ravitaillement ak niinal. man musuma yem ci comme ça kii laay génnal ñëpp moom lañ ma xamee. man sama far kenn du ko xam parce que man de du ma la indi suñu kër. déjà aw ma néeg bu ma la enterré benn néeg laa amoon ak samay sœur déjà mën nañoo génn ba bàyyante te doo xam fi ma dëkk. waaw su ma demee nag ba xam ni fii caafa ngi bëgg a ñor su ma encaissé nii ma xam ne dangay laaj ay ndarapaay nag nday njaay mbay ca nga may gëj. waaw nga daw génn. waaw man damay daw génn waaw kay damay daw génn waaw. moom sama problème loolu la woon pour comme xale yi ni ñuy def ni bëgg ba dof yem ci kenn mu leen di toroxal rek ñu topp ci chaque jour ñu xuloo di juboo man aw ma woon benn temps yow Ramzy aw ma woon jot. on temps. déedéet musuma bokk ci yooyu ay xale bu góor bi kii coofe naag man musuma xam sax ay coofeeg yooyu léegi sax laa commencé remarqué waaye nag ba ma demee nag tubaarikàlla ba xam ne nag am naa as tuut sama xel dal na
ci laa bàyyee di jéem a essayer bëgg rek tey bëgg nii di bëgg te des fois sax yëfi dama koy forcer pour affaire yi ñëw bëgg bi Ramz man soo ma bàyyee nii comme ça nii tey may génn ak nit ñi relation bi jeex barki Seydina Muhammad ñaari fan daal laa lay xalaat après 3e jour bi fàtte nga jàll ci leneen. maa ngi ci yeneen comme ci toog nii di misère naan pourquoi elle m'a fait ça pourquoi il est parti yow xanaa xamoo man TikTok bi nii man ñi daan nekk live Mamy Cobra temps yu njëkk yëpp suweer lañ ma tuddee xale dañ may fekk ba toog di jaay sax ñu naan man suweer Ramz suweer. ah dëgg la de. fii kat yooyu lañ may wax bëgg ndànk waaye xale yi léegi duñ bëgg ndànk dañuy bëgg bu baax buñ leen bàyyee ñu déprimer futi ñi naan relation bi warul jeex ñu naan nañ ci wut tànk jàmm ngay xool di jël téléphone bi di xaar ku la woo naan vraiment j'ai des souvenirs maa ngi fàttali man barki Seydina Mouhamed. ça me donne des séquelles ça me rappelle quelque chose. li ma wax nii nag man la engagé bu ko kenn jël di tourné waat parce que des fois ma live ba pare am ku jël maanaam ci kulunaa yi foog ne li may wax moo ko moom waaw kay li may wax nii c'est du passé bu ko kenn jël naan wax ji maa ko moom ak li ngay wax ak nangam je me sens visé ne ni parce que man visé wu ma kenn waaw kay dama bëgg mu leer merci beaucoup fleur à jamais. loolu yow la engagé sax yow yaa expliqué rek ku nekk kañ am nga droit expliquer. waaw mu ngi noonu. yaa rien de mal. Ramz de waaye nag kaay nag ma wax la mës naa am far boo xam ne. barki Seydina Mouhamed kooku moom dama tuur xam nga xale góoru Pikine ay doomaraam lañ dañuy dóore. dóori far ka metti. waaw kay yow daal ma àndoon nag benn genre demi pas ci dibiteri bi man damaa bëggoon dibi chaque jour dibi laa doon réere. te ba pare damaa baadoo la woon su ma réeree ba pare boo ma waxee looy commandé dama naan defal kilo dibi xaaju ginaar. dina la kooku da nga koy da lay namm yow yaay namm kooku. libre fois nga sànni ma ci ñeenti laxas. dina ci defaale roñoo. da ciy sànni roñoo. pour boo yóbbaale seen kër. yow xam nga relation bu bees da ngay profité. bu relation bi ni di doog a bees xam nga xale yi dañuy mbaraan te xamuñu technique gu mbaraan. dama leen di jox technique gu mbaraan gis nga relation bu bees bi nii loo ci amul. doo ko am de bu mu ay sawal ko gis. pour maanaam kulu naay nekk Sénégal nii buñ lay doog a bëgg nii ci ngay profité man salaamaaleykum ma ne la sama gaam 50 000 lay jar ci commencement bi nii rek boo ma incarné nii bu ma nangoo tey ca ëllëg sa ma ne la sama gaam 50 000 lay jar yaa ngi dégg commencé ne man de dama am xew kan la ñuy xewal ma ne la sama benn doomu ndey xew bu mag pour nga pare xew mi yaa ngi dégg te boobu man du ma am xew de léegi 100 000 daanu léegi bés bi nii da ngay profité après nag dina jéem a laaj ay ndey njaay mbay ay genre truc yooyu parce que mu ngi noonu Sénégal xam nga ñoom buñ la mayee ñoom tam dañuy bëgg a encaisser waat léegi bu commencé dala wax ay waxu ñàkk fayda léegi soo bañee da ngay xool foofu noonu rek day commencé wàññi loxoom soo ko ñaanee wala nga kii ko danaan la non xaaral temps yi dama kii parce que mu ngi naan kii kat maa ngi def te kii njakate lii wala laa foofu nag dawal génn boo encaissé noonu ci commencement bi man damay rendi rek jéggi parce que da ngay daw génn parce que boo dawul génn musiba naaru laay mën na la faa fekk am na ñoo xam seen alalu mbapat la ku ko lekk di nga sëgg bëri te balaa ngaa sëgg bëri muy ñaaw dawal génn dangay daw génn man déjà wax naa leen ko salaamaaleykum dangay ñëw rek ma ne la ndékki beurre Zadida keesu niinal saaku ceeb ak meewu l'écran salaamaaleykum man moom sama nuyoo meewu l'écran suñu ko dama ko chargé woon meewu l'écran beurre Zadida ba mu fees yaa ngi dégg ceeb dëwlin bu sama yaram tàngee ma def tamaate jeeg bu jar pot bu mag a mag bi rek ajaratu Ramzy yàngoo te tàcc. waaw bu tàcc bi noonu. waaw man nit ñi dañ doon mbaraan ay yére man ravitaillement laa daan mbaraan. ok des fois nag su ma demee nii reeri ba ñëw yàngu daal maa dem di reeri doon génn ci kulunaa Pikine yi. kulunaay. ma dem reeri daal ba ñëw
waa ji di ma woo ma ne ko damaa feebar maa ngi suñu biir kër tëdd xam nga kulu naa Pikine dañu yor ay kii scooter. scooter yi vite fait nga ñuy gaar ci buntu kër. dañuy yor ay scooter. Ramzi daal maa réeri ba ñëw lekk sama dibi ba pare te man damay indaale ak sama ñaari pom ak ñeenti banaana yor sama mbuus di tempas ci digri dis bi di mel ni def sama ensemble bu rose ak samay caraxu benn baaraam waa ji romb ma ak scooter bi waa ji woo ma njëkkate gis na ma ne ma yow nga ne ma ne ko man de maa ngi nii damaa feebar dama demoon sa jëndi kii teraam bi sin moom laa demoon jëndi waaye daal Ramzi Yango ajaratu Ramzi Yango mu baax mi daal xam nga ñun suñu koñ dafa lëndëm daal bay mel ni kuy xaw a dugg ci koñ bi rek Ramzi gisuma lu dul rek ku xaj mbuus mi ma seen ay pom di naaw ci kaw ay banaan dañuy naaw yàpp bi di naaw nii ci kaw man daal kajj nañ mbuus mi ma ne waa boo ci teg baat dangay for rek dugg lu waa ja man ca la waaye yow yaa mën a nangam tan sa ndey mën a fen yow ma wala nga ne ma danga fe seen naa la essence talib mag ci débitari ba laa la seen ma ne ko ki nga seen du man waaw mu ne ma ki ma seen xale góoru Pikine yi barki Seydina Muhammad ñoo gën a doomaraame ci lu yàlla bind seen alal ni boo ko lekkee dañoo tubaari kàlla de agressif nañ bu ñuy génn ak yow dañ lay dóor te dañ lay bëgg a contrôler te dañ lay bëgg te man tubaari kàlla man buur laa man sama yaram wi man dama koo bëgg ma xam ne 31 décembre simi nañ samay dàll ma doxee wax xaju fi te boo waxee say nawle dinañ génn te koñ bi dina am riir ma négocier rek man daal jékki naa saay daal gis sama bopp ci mbaaru xar waaw ci mbaaru xar dañ la fësate mbaaru xar ma jóg yëla bu duggaat ndànk au calme suñu biir kër tëdd jàpp sama ñàmbur ñaar nag yëgut ñetti yëgut ñeenti yëgut waaye waa ji fu ma ko séen nii mu taxaw fu ma ko séen mu taxaw ma jàdd mujj gi ma ne ko xam nga lan la dama lay porter plainte parce que yow lii ngay def lii dafa bokk ci agressif léegi ñoo doon génnatuma ak yow jël sa yoonu bopp ma jël sama yoonu bopp waa ji ne ma nag doo nekk ci jàmm ne man nag duma ko bàyyee noonu waa ji ne xoolal waa ji ne duma ko bàyyee noonu kooku fattoon na ma yàqoon na sama àdduna. léegi moom bi mu la fësatee yëg nga ko de te dóori far mën a metti man de am na ku ma ci doon dóor nii suñ xoolal. non yooyu doo yëg parce que da ngay suturaal sa bopp. ma bañ ndeysaan sama. waaw yooyu da ngay suturaal sa bopp. parce que ki pare. yooyu yuuxu doo jooy xam nga looy may. non yango ma ñëw parce que ki pare pour may leen di riir ci digg koñ bi pour bëgg ñëpp génn yooyu doo bëgg kenn génn yooyu da nga koy muñaale rek. dugg sa biir kër. mooy ñooñ nga xam ne dañoo obsédé dañuy taxaw seen maanaam sa buntu kër di la xaar. doomaraam yoo nga xam ne dañoo obsédé dañuy taxaw sa biir buntu kër di la xaar buñ la woowee boo leen nee maa ngi fii ñu lay tiiñal wala nga neen leen maa ngi ci biir kër gi ñu naan la maa ngi ci buntu kër gi wàccal ak comprendre nga genre kulunaa yooyu kay waaw kulunaay la laay moom kañ buñ la fësatee moom nii rek ngay may ndax dangay bañ ko kii ka ma ca fësate woon dama yàgg te sikk may bañ ndeysaan rek xam nga boo dëkkee say cousine ñëpp ñu ngi réglé waaye yow nga ni comme kuluneuse nga bu jigéen ndeysaan waa ji yow fan nga demoon yow mënoo bàyyi taxawal vip ma naan ne yu metti yooyu noonu parce que doo sañu yuuxu parce que boo yuuxu koñ bi dinañ génn da nga dëkk ak ay nit te yow la nii dégg ndax yow yaa opté ne da ngaa tëgg doo yuuxu patre ngay def te dóori faram yi metti goo xam ne ay dóori far waaye noonu lañ lay def waaye man de tubaarikàlla man boo ma sonalee ba yenn sonal ma man bandi laa lay booleel man dama lay booleeg bandi Pikine ñu menacé la barki Seydina Muhammad ne leen kii bandi waaw bandi laa lay booleel man ba ma sonnee ba sonni bandi laa ko booleel jàpp mu may la jàmm boole ko tubaarikàlla samay tonton yoo xamante ne samay yoo xam ne dañ doon dem ay kii lañu woon ma ne leen sonal na ma la jël na ma rakka ñu menacé ko ni ko gis nga yow kii boo ko rombatee ba xool ko et dañ lay kiliyaw mu may ma sama jàmm ak sama salaam Pikine nag looloo tax mu neex ku la tooñ da nga koy booleeg bandi parce que yaag bandi dañu solidaire waa ni ngay solidaire moo tax nee naa kuy génn am na góor ñoo xam dañoo baadool la mooy ñooñ nga xam dañuy obsédé
loo leen wax ñu ne dangay fen dañuy taxaw sa buntu kër di la xaar di la jéem a tiiña la naan la xaw ma nag ndax xeewi naam léegi xam naa léegi sax ndax xeewiwul de xeewiwul. loolu de xanaa nag war naa xeewi. xeewiwul de. xeewiwul ba léegi nii. ay karaate ak fiiraateeg yooyu noonu. barke yonante bi tey la gën a kii tey la gën a bari. xeewiwul loolu. su ma la waxee xeewiwul de xeewiwul. la baax na. ay xeewiwul. man daal ba ma demee ba xam ne lii jëmul kër ca laa dem mënal sama bopp nag dem takk di liggéey sama liggéey lu ma am def ci sama bopp lu ma am ma xam ne lu ma amul ma xam ne lii ñoom ba set wicc jàpp sama ñaambur soxlaalatuma kenn leen nekk ci sama jaam bu may dem di liggéey su ma wàccee xool sama bénéfice faj ci samay soxla jël li ci des daaj sama potu kondaane boo xam ne tey ma dugal téeméer suba ma dugal sama 1000 francs. waaw loolu. bu ma am nga mënal sa bopp la dootoo leen faaleetuma leen su ma xool su ma amee sama soxla daaj sama kondaane. waaw sama kondaane. man de laa mujj daaj bu sama yaay di xëy ma ànd. ndeysaan te xoolal. lan te xoolal ma maanaam man sama maam laa sonaloon. daf ci amoon nag ndeysaan xoolal koo xam ne mbër la de xoolal ñëw jëndal ma yére. dama bëgg ñu nuyu ji sama yaay dangay nuyu sama yaay xoolal ma jël ko ànd ak samay xarit sama maam dëkk ci koñ bi di wër naan sama xarit yi ana Rama mbër maa nga toog kër ga di ko xaar moom ci sama ëtt bi. bu dee dafa jëlal kooku xaalisam. xoolal mu naan na ñëw xool mbër mi wala mbër mi jóge ci sama ëtt bi mu toog ndax mbër mi nee na jox na ko mu jënd gañilaa ba gorofil na ko. man daal ak borom viango ba ma demee daal ba xam sama potu kondaane laa daaj ba ma daajee daal sama potu kondaane tabaski nag tubaari kàlla nag tabaski nag bu njëkk a jot parce que waaw ki ma ci mujjoon a am daa bàyyi ba événement bi mu daw ma bi di ñëw mu daw ma te man ci moom laa yaakaaroon nag léegi nag bi ma fauché ba ma fa jógee laa xam ne njëkkate tubaari kàlla lu dul ñàkk jariñu du ci laa takkee sama ndigg ba mu dëgër bu sama yaay xëyee ma xëy ànd ak moom yaa ngi dégg daaj daal sama kondaane bu ma amee sama téeméer dugal ci biir kii nee na foo mu jég mbër mi wuyul mbër mi suñu kër la ñëw fekk dafa ma jox jamono jooju ganilaa moom ngay sol def gorofil fay 5,000 mbër mi ne ma dama lay jëndal ganilaa parce que dama bëgg ñu seeti sama yaay xam nga rek ndeysaan mu bëri tiitar xam nga ma yàgg jekk nag ndeysaan rafet léegi nag ma jël xaalis bi jënd ànd ak samay xarit dem wëri ji mbër mi ñëw suñu kër toog fa ne du ñibbi sama maam bëgg a tëdd sama maam dugg ci koñ bi di wër naan sama xarit bi Mami Gueye Rama anamu na ñëw wala mbër mi mu jox ko xaalisam bi mu ko joxoon ci tabaski gi wala mbër mi abal ma man damay tëdd mbër maa ngi toog sama ëtt bi damay tëj sama buntu kër damay tëdd ki simmi woon samay daal am na koo xam ne samay daal la simmi kooku dafa ma jox daal ni 31 ma ne tamit du ma ànd ak moom ma daal di dem feneen kooku dafa ma topp simmi samay daal ma doxee asalem ba sant yàlla asalem mu tëngeej mu ne ma daal yi simmi ko ma simmi daal yi kookoo ma gën a vulgaire ma simmi daal yi am na koo xam ne tamit noxoon na ma ndax kii cornière ndax dafa ma jox ne ma gorofilal man far yi ma amoon ñoo bëggoon ay àddina ay gorofilal cornière ma dem fay cornière 8000 te gorofil jamono jooju 25000 la kooku di ma fësate ne ma ma ñaw looloo gorofil ngay ñaw cornière wooy àddina neexoon na nag cornière dañ ciy dóor nit ak gorofil yow mami si de cornière laa ñëw ndeysaan kottu xaalis bi waa ji di ma fësate ne ma gorofil nga ma waxoon waxoo ma cornière mama naa ñëw nga cornière man mi toog man nga xam ne sol naa super soleil sol ganilaa luy loolu sol super soleil super soleil de bu zone laa ci amoon te xoolal super soleil bi ki ma ko jëndal dañ maa jëloon foire ba may jaay nga ma ne maa teel a sopp am ko ma noboon nag ci waa Sandaga yi waa ji ne damay takk ma ne ko waa est-ce que boobu noonu su ma amee 18 da xaw ma 17 ans waa ji ne ma damay takk ma ne ko d'accord naa takk gi mu jënd ma super soleil bu zone jëndal ma ay dàll yu bula dàll yi sax moo ko doon jaay comme Sandaga la ne woon mu jox ma ay dàll bula de nuit ak super soleil bu zone tabaski ga jot mu ñëw jël si ma dem seen kër Fass Mbaaw
waaye ba ma demee Fass Mba xam nga rek koo bëggul barki Seydina Muhammad xoolal nit ñi di ma nuyu ma mel ni ëkk bi ma mel ni naan ko ça va nga mel ni ëkk. nit ñi di ma ah luy loolu mu ngi noonu Super Soleil sol naa ko gani laa mais xoolal mënal sa bopp daal en tout cas boo bëggee dégg dëgg dangay nekk ci jàmm doo laaj xa neex boo mënalee sa bopp doo laaj kenn. doo laaj kenn déggal kii naan maan Ramz nettalil bi nga baali jéem a rab yéen yow man bàyyi ma Ramz fi mu toll yow bàyyi ma yow man baali naa nii ba ñëw suñu waa kër tàllaam rek ma ni fël ñëw ñu ne dima xaar ñuy yor ay ceinture ñuy yor ay cour pour ne tey dañ may rey dañuy jël sama bakken rek ma jekki saay rek say ñoom ñëpp ne lan la man leen ay jinne ma yóbbu du woon man